ñu am ñuy dalal ki nga xamante ni mooy El Hadj Abdoulaye Dione moom nag moo jiite syndicat démocratique des acteurs de la santé syndicat boobu nag daal di bokk ci collectif syndicat yi nga xam ni ña nga ca hôpital Aristide Le Dantec lu tax ñu invité ko mooy ni état bi dafa annoncé que ne dafay jaay benn wàlla ga nekk foofu ca hôpital Dantec ñoom ñu ni duñu ko nangu ndax am nañu nag loo xamante ni ci proposition yoo xam ne bu ñu ko defee hôpital bi bu soobee yàlla dina taxawaat waaye la dernière info avant ñu koy nuyu moom mooy que ne El Hadj Ahmed Aïdara mi nga xamante ni mooy le maire de Guédiawaye daal dinañ koy yóbbu prison xam ngeen ne boobu ba léegi dañ ko tegoon loxo gannaaw manifester bi nga xamante ni amoon na te préfet tere woon ko ñu tegoon ko loxo yóbbu nañ ko kaso war ko atte àjjuma bi ñu dëgmal sànq itam bi ñu yegg si ñu ngi dégg ne Déthié Fall ak ki nga xamante ni mooy Mame Diarra Fam ak ñoom tamit yóbbu nañ leen prison war leen atte itam mercredi gannaaw ëllëg lañ leen di atte ñeneen ña ngay xaar itam xam fan la wànnent di mujjee ki gëtëm kon bokk ni ma ko waxee sànq bu deuxième partie bi sax dinañ dalal ki nga xamante ne mooy docteur Ndiaye bokk ci PRP parti Déthié Fall di seen secrétaire général bi nga xam ni yóbbu nañ ko prison sànq Abdoulaye Dione maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay soxna Binta. encore une fois di rafetlu invitation bi ñu invité fii je pense que bi mooy deuxième fois ñu fii ñëw. donc di nuyu suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan. di nuyu tous les membres du collectif du syndicat des syndicats de l'hôpital Aristide Le Dantec SAMES SUTSAS SGBT CNTS di nuyu le représentant du personnel di nuyu tout le personnel de l'hôpital en commençant par la sécurité. technicien de surface yi le directeur les professeurs les docteurs ñu ngi nuyu ñëpp daal di leen ziar. waaw maa ngi koy wax sànq hôpital Aristide Le Dantec nguur gi nee na dafay jaay genn wàll gi yéen syndicat yi ne ngeen buggu leen ñu jaay ko lan moo ko waral. waaw li ko waral madame lenn la rek. waaw dañoo gis na hôpital Aristide Le Dantec mooy hôpital bi njëkk ci Afrique de l'Ouest Afrique de l'Ouest bu ñu ko waxee hôpital Aristide Le Dantec moo ci jiitu te hôpital Aristide Le Dantec référence royukaay la patrimoine mondial la. boo demee bitim réew les gens te parlent de l'hôpital Aristide Le Dantec tellement c'est une référence école la symbole la c'est pas un jeu du lu ñuy fooyee moo tax ñun ñu jóg créer collectif bi taxaw pour défendre hôpital Aristide Le Dantec rawatina 3 hectares yooyu yoon may ko mu jaay bu ñu demee ci patrimoine national bu ñu demee ci loi bi dàq na ko 64 46 loi du 17 juin 1964 dàq na lool. may ko président yow taxawoon nga fi Abdoulaye Dione yaa ngi koy wax sànq di wax ni Aristide Le Dantec daanaka da doon senn bu tawee ci kaw malaat yi lay toq mur yi daanaka daanu rek moo ci des kon état bi tey bu jëlee 3 hectares yi ne da koy jaay defaraat hôpital bi loolu du woon lu gën wala. waaw xam nga ñun fii lañ ñëwoon ne la hôpital bi dañ ko war a tabaxaat. encore une fois dañuy rafetlu initiative bi président bëggoon a jël pour tabaxaat ko waaye tabax bi laajul jaay 3 hectares. laaju ko. lu tax xam la moo tax laajul 3 hectares. président ñaata yoon la fi tabax hôpital te jaayul hectare ñaata hôpital la tabax ci Sénégal te jaayul hectare. bari na donc pourquoi venir à l'hôpital Aristide Le Dantec di jaay 3 hectares loolu xel sax daf ko nangu. loolu xel nanguwu ko encore une fois ñu ngi koy lancer appel. initiative boobu na ko teg ci suuf. waaw yoon léegi lan ngeen di proposer à la place. waaw li ñuy proposer mooy ñun. jàmm lañ bëgg amoon nañ ci projet d'établissement qui date de 2012 xam nga ñun dañu pare madame ñun hôpital Aristide Le Dantec personnel bi ñun pare nañ bu yàgg de waaw ci naka depuis 2012 la ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaan tous les acteurs de l'hôpital ñu créé suñu benn projet d'établissement en 2014 le président de la République ñëw na foofu hôpital Aristide Le Dantec seet si nañu bi mu ñu seet see ñu présenté ko projet bi xam nga lu mu wax ne bu demee da koy réaliser c'était en 2014 donc projet boobu 2022 bi lañ ko def mise à jour. selon le président du PCI. donc 2012. lan ngeen proposé woon pour defaraat hôpital bi. lu ñu proposé c'est-à-dire maanaam. da ngeen ne def ngeen un accord d'établissement. waaw président gis na ko ba neen dina ko def. 2014 waaw yéen bëgg leen ñu jaay. waaw nee ngeen léegi lan ngeen proposé pour ko defee ñu mun defaraat hôpital bi. mais li ñu bëgg a proposé état bi xam na ko état bi xam na nu muy def ba tabax bi fi Covid bay amee ñaata la fi état bi génne. 1000 milliards.
donc ça veut dire que ne état mën na bañ a tabax sans bañ a laal suñu hectares yooyu dafa am lu nekk ci suuf nañ ko wax. lan moo nekk ci suuf. ah non mais madame soxna mais madame c'est louche. parce que mënoo dëkk mënoo ne da ngay jaay 3 hectares tabax 3 hectares alalu askan bi. askan bee ko moom. encore une fois je rappelle au président de la république. ne ko foofu ñu fay ñëw ay néew du doole la. ñu fay ñëw bari amuñu dara. seen loxo jotul seen ginnaaw ñooñu ñoo moom hôpital. ñun bu ñu taxawee fii di wax yàlla ak ñoo tax ñuy wax amuñu ci gañewuñ ci dara waaw ñooñu rek ñoo tax ñuy wax parce que ña fay ñëw gis nañ ne amuñu seen loxo jotul seen mais jaay ñu yëpp dañuy jaay tuuti defaraat ba mu baax loolu non 3 hectares yooyu moo ñu doyul ñun li ñu yor sax doyuñu hôpital bi 6 hectares la non 6 hectares yi sax doyuñu boo daggee 3 mu des 3 doyuñu parce que la santé évolue mais xool je vous donne un exemple demal Fann amoon na ay jamono da nga boo duggee Fann da ngay dox ba maladie infectieuse ndax espace mais tey gis nga professeur Seydou bu demee ba am fa ak ñeneen am fa ay bâtiment lan moo tax parce que y avait amoon na réserve mais réserve boobu dafa baax la santé évolue mais parce que lan la dafa nekk ci géej gi moo tax kon suuf si lañ soxla dañ koo jaayee dangaa bëgg a wax borom doole yi ñu bëgg faa def dëkkuwaay wala mais loolu lay niru nañ ko wax te dee loolu lay niru parce que tabax hôpital jarul ñuy jaay 3 hectares pourquoi vendre les 3 hectares rawatina hôpital boobu ñu ne néew du doole yee fa nekk ñu fay ne amuñu dara 3 hectares yi doyuñu hôpital Dantec wax naa la ko ci njëlbeen référence la royukaay la c'est le premier hôpital de l'Afrique de l'Ouest mais loolu c'est une fierté ndam la d'autant plus que polyclinique principale boobu ngeen jege ñu ngi fay tabax polyclinique à coût de milliards lan mooy justifier ñuy jaay 3 hectares wax na la réflexion building administratif nag waaw ak yeneen mais est-ce que yéen xam ngeen ñan lañu jaay affaire yi wala ndax xam nañ ñu jaay 3 ñu bëgg a jaay 3 hectares yi ñun avis de vente bi lañ gis avis de vente bi dernier délai bi le 30 la le 30 de ce mois donc ça veut dire que ne jaayaguñu waaw moo tax ñu lancé appel encore une fois 30 mois bi lañ ko avis de vente bi di merci beaucoup ci lay jeex ba yaakaaroon na jaay nañ ko ba pare waaw non xam nga ñun président même bu ko jaayee sax mën na ci génnaat parce que c'est l'État c'est une violation flagrante wax naa la ko du loi 64-46 du 17 juin 1964 relative au domaine national c'est une violation flagrante délit bu rëy la président def askan bee ko moom na ko delloo askan bi ñun am nañu projet d'établissement wax naa la ko fii président ñëw na fi en 2014 mais donc ngay président parce que y avait un ministre de la santé est-ce que du moom moo ko proposé le président de la République xëy na moo ko proposé président dafa jóg rek ne dañuy jaay xëy na dañ ko proposer les actes les responsables de la santé ni mu ko ma ne est-ce que aussi yaa ngi wax président est-ce que jugewul si les responsables de la santé moo taxaw publiquement wax ko waaw moo recevoir président CMA ak conseil d'administration bi moo taxaw publiquement ne carrément day jaay 3 hectares tabax ci yeneen 3 hectares loolu xel sax nangu ci hôpital bu mel ne Aristide de Dantec j'ai mal à madame am naa lu ma metti voilà loolu xel sax daf ko nangu ci hôpital bu mel ne Aristide Le Dantec nga xam ne ñi fay ñëw amuñu dara foofu ay néew di doole rek fay ñëw foofu ñoom ñuy ñëw amuñu dara. 3 hectares sax doyul bu ñu ñëwee dañuy fay de. bu ñu ñëwee itam dañuy fay. mais prix boobu prix bi ñuy fay fan lañ ko am dans les autres hôpitaux nañ demal dans les autres hôpitaux nga xool Aristide Le Dantec ndax tarifam yem na ak yeneen tarif yi. allez-y voir dans les autres hôpitaux vas-y voir xool nga xool. Aristide Le Dantec néew du doole yee ko moom encore une fois je lance un appel au président de la République. mu xam ne hôpital boobu. hôpitalu askan bi la. waru ko jaay. 3 hectares hôpital boo xamante ni vraiment du hôpital la tudd rek mais boo fa duggee gis nañu nu mu mel état délabrement bi vraiment hôpital boobu lan moo tax ñu boobu ba léegi dégguñu leen ci ngeen yuuxu ñu defaraat hôpital ba mu baax parce que tamit dafay dugg ñëpp xam nañ ne amul confort ba amul confort. madame amul benn confort. invité nga ma fii ma wax ci loolu. waaw wax naa ci defaraat bi. wax naa ci defaraat bi. donc defaraat bi mooy solution bi. waaw comprendre defaraat boo ko defaree boobu avant ngay defar sax xoolal gestion bi d'abord. il faut un audit financier au niveau de l'hôpital. moom laa wax parce que hôpitaux publics yi dañu am ay autonomie de gestion. non nee naa la audit financier bi la ñu war a def ba pare au niveau de l'hôpital. defuñu ko woon mosuñu ko def. man mosuma gis ñu pré-rapport def fa audit financier parce que audit hôpital dañ ko war a auditer. waaw parce que xaalis biy dugg ñu xam fu muy jaar. merci beaucoup d'autant plus que ñoom am nañu rapport yi. ñoom ils ont tous les rapports des hôpitaux ah. ñaan l'État. mais am nañ ko. ils ont tous les rapports tout ce qui se passe dans les hôpitaux xam nañ ko. waaw donc nañu jël. yéen da ngeen jàpp ne mauvaise gestion dafa am wala. non mauvaise gestion bi moom sincèrement quoi bu ñu waxalee yàlla rek tam xam ne yaay mauvaise gestion. waaw man. ci naka la amee mauvaise gestion ci fànn yu bari. maanaam ci fànn yu bari
fànn yu bari bu ñu ñëwee ci wàllu accueil malade bi alerte naa le directeur depuis bu yàgg nee naa ko directeur mun a ko nawet baa ngi ñëw malade yi bu nawet bi ñëwee dañuy tawte waaw donc malade dañuy tawte mais bien sûr ci accueil bi rek mais tout à fait dañuy tawte il faut oser le dire nañ ko wax malade yi dañuy tawte jooy naa ko ba sonn 3 ans feebar ba pare tawte de am na lu ko 3 ans j'ai alerté le directeur ci situation maladie je pense que du ma tàyyi de la ko wax donc je pense que ñun bu ñu toogee fii askan bi accueil bi nga waxagum de ak lan luñ fa lan nga alerté waat nit ñi xam ko li ma alerté bari waaw accueil bi bu ñëwee nga ne nawet bi malade yi dañuy nawet bi malade bi ñëwee actuellement nii malade yi actuellement nii bu département yu bëri day senn non seen bâtiment yi sax moom amul problème mais nawet dama lay bëgg a wax actuellement accueil malade yi nii malade bu nawet bi ñëwee nii actuellement nii malade yi dañuy am problème parce que travaux yi dafa yàgg d'accord il a entamé des travaux mais travaux yi mi ngi def presque mu def 2 ans travaux lan la woon travaux pour aménagement pour un service d'accueil pour les malades le directeur nga xam ne malade bu ñëw fa ngay toog comprendre boo ñëwee dugg toog bu après nga dem fay dem sa yoon boobu ba léegi accueil bi jeex pareegul mais boobu ba léegi travaux yi dafa yàgg ñaata at la alerté depuis longtemps 2 ans maa ngi alerté 2 ans ba léegi mënu ñu fexe jeexal accueil mënu fexe ba pare moo tax ma ne il faut un audit financier hôpital faaw ñu auditer ko xool auditer hôpital boobu c'est l'État qui doit prendre ses responsables na jël ay responsabilités auditer hôpital Aristide Le Dantec bu ko auditer peut-être am na yu bari dina ko gis. wax naa la ko ci wàllu gestion lu tax amul volonté boobu yow ba si yéen syndicalistes yi lu tax ngeen yaakaar ne état yor na ay audit ba pare du réagir. non mais les audits sont là rapport yaa ngi fi. état bi moo la gën a xam li xew ci hôpitaux yi. waaw lu tax mu ne pat. demande doo xam. mais xam nga hôpitaux yi déjà li fa xew ñëpp gis nañ ko léegi xam nañ ne dara baaxul ci hôpitaux yi ba chaîne la accueil ba ca kaw ba nga yegg ca médecin ba moom musiba naaru lay la Dantec moom xëy déggaguñ fa musiba waaye xam naa ne moom li ngay expliquer nii muñ ci jógulee du baax. En tout cas j'ai alerté. du ma tàyyi ji di alerté ñun ay syndicalistes la nous sommes des sentinelles des avant-gardistes. Absolument. Voilà ñun loolu suñu rôle moom duñ ko bàyyi. waaw nous sommes syndicalistes donc il faut ñuy alerter. j'ai alerté naa li ma waroon def naa ko. donc je pense que damay bañ ëllëg di am dans les autres hôpitaux am rek ñu ne voilà le corps médical. le corps médical est responsable le corps médical parce que yooyu moom dans les autres hôpitaux donc je pense que j'ai alerté j'ai fait mon devoir donc je pense. bi nga fi mujjee alerté nga yaa ngi alerté waat boobu ba léegi hôpital bi vraiment c'est pas gratuit ku ñëw da ngay fay. yaa ngi wax nañu auditer la gestion bi baaxul 2 ans ñuy tabax accueil munta yegg loolu moom doy na waar te sax hôpital boobu bi nit ñi amee information ne dañ koy jaay yàgg na yéen syndicalistes yi waroon ngeen yëg ne hôpital bi annoncé woon nañu jaayam. waaw xam nga xëy na dañ koo wàññi rek. xam nga madame ñun ay syndicalistes lañ. ñun lépp lu ñuy dugg rek dañuy am ay argument. ngeen yëgu leen woon loolu ba président waxee ne day jaay 3 hectares yi tabax ak 3 hectares yi def naa ci sorti ci benn télé nee naa ñun transparence dañuy wër. donc je pense que ci lañ génne avis de vente. avis de vente bi ñu ko génnee. ma ne leen attention est-ce que 3 hectares yi dinañu doy. est-ce que 3 hectares yi dinañu doy parce que bu ñu 3 hectares yi doyu rek. ñun duñ ko nangu. waaw parce que ñun askan bi lañ fi nekkal. mais bi ñu demee séminaire ñu présenté nañu plan bi mais dañoo gis ne 3 hectares yi doy. est-ce que ay département sax duñ. mais bien sûr kooku je pense que ñu newoon ci séminaire bi yëpp d'accord nañ ci loolu. ne dañu am problème espace. te ñu am 3 hectares. te loi bi mayu ko mu jaay ko na ko delloo askan bi. encore une fois le président de la république laay waxal. son excellence maître Macky Sall. caméra baa ngi nii jàkkaarloog moom son excellence. Macky Sall. ñu ngi lay xamal ne hôpital Aristide Le Dantec hôpitalu askan bi la askan bee ko moom. waaw lu ma jaaxal dafay ñëw ñëpp ay néew du doole lañ delloo leen seen 3 hectares. waaw mu yomb. c'est simple loolu yomb na. tabax nga fi ay hôpitaux ba ñaata hôpital nga fi tabax te jaayoo hectare ñaata hôpital la fi tabax te jaayoo hectare mais du jeex. mise en vente bi la 30 la moom a si jaaxal boo demee jënd nañ ko bu yàgg sax de. loolu man loolu wóoruma mais li ma gëm daal mooy. yaa gën a xam ne suuf fii non dafa ak borom doole yi du taxawaalu. non xam nga madame waaw bii combat askan bi la bii askan bi ci boppam ñoo war a jóg xam ne seen combat bi seen combat la parce que hôpital Dantec wax naa la ko fii c'est une référence royukaay la. donc je pense que askan bee ko moom néew du doole yi ñoo ko moom. donc ñoom waruñu nangu ñu koy jaay. te duñu nangu ñu koy jaay. parce que moomu ko nee naa la loi bi dàq na ko. loi bee ko dàq. loi boo ko dàq moom chaque jour mu génn fi ay loi dàq ne loi bi dàq na lii kon loi bi bu ko dàqee war na ko nangu moom tamit ban loi la
ah mais loi baa ngi nii. mooy maanaam waxal. loi 64 waaw. du domaine national du 17 juin 1964. Relative au domaine national dàq na ko. mi ngi nii la loi a été très claire 64-46 du 17 juin 1964 relative au domaine national mais loi boobu dàq na njaay mi. dàq na ko. dàq na ko delloo askan bee ko moom. kenn moomu ko askan bee ko moom na leen delloo seen 3 hectares. ñun jàmm lañ bëgg nous voulons la paix. mën nañ tabaxaat hôpital bi sereinement. te coow te problème du am. askan bi gis seen bopp personnel bi gis seen bopp ñun soxlawuñ ci dara waaw bu ñuy wax mais bi ngeen commencé wax ba léegi ban réaction ngeen am bu jógee ci nguur gi est-ce que am ngeen ay promesses que dootuñu ko jaay kenn woowu leen parce que def ngeen conférence de presse la semaine dernière pour alerter ban réaction ngeen am. xam nga ñun ay syndicalistes bu ñu alerter dañuy déglu l'état. moom laa la wax te gëm nañ ne état bi dina réagir. réagir xam nga moo tax ñu gëm ko. gëm nañ ne son excellence nous avons un état responsable. un état responsable da nga war a déglu sa askan. li sa askan bëgg nga def ko. xam ne askan bi ñoom ñoo la fal. Macky Sall son excellence kan moo ko fal. mais askan bee ko fal askan bi ñoo moom hôpital boobu Aristide Le Dantec mais delloo leen ko. loolu ci 3 hectares yi lan la koy doyee. parce que ci booru géej gi la nekk. mais Fann am na fi ay réserve kenn jaay ko. yaa ngi wax booru géej dafa mel ni xam nga daal lu xew. non waaye da ngay parce que xam nga lan moo tax ma wax loolu madame. waay lan moo tax ma wax loolu parce que boo xoolee c'est louche y a un plan bi dafa leer je te donne un exemple tey nee nañ dañuy jaay 3 hectares 3 hectares yaa ngi nii mu des 3 hectares ñu ne ñun fii la ñuy tabaxal comprendre ñu ne ñun fii la ñuy tabaxal léegi nee nañ par phasage la phasage bi yëpp ay naxaate la luy phasage. phasage maanaam bu ñuy tabax doo leen génn. waaw da ngeen di toog dañuy tabax fii ba mu baax ngeen dem ne. voilà ñu dem ne. 3 hectares yaa ngi nii. yeneen 3 hectares yaa ngi nii. yii ñu ne moom la ñuy jaay donc ñun fii la ñuy ñëw. ci jaay. ñu nekk fa en attendant xam nga dañuy auditer personnel bi. bu ñu ko auditer personnel étatique bi ñu affecté leen. personnel contractuel bi ñu bàyyi leen fi. ñenn ñi ñu affecté leen ñenn ñi ñu yóbbu leen ci phasage bi. donc ça veut dire que ni xam nga une partie du personnel génn na. mais bu ñu dawalee phasage bi ba ci kanam tuuti mais dañ naan phasage bi ne respecte plus les normes sanitaires et sécuritaires nañ leen affecté. ñun ñëpp génnuñu. waaw ñu tabax lu leen neex. waaw boobaa lu leen neex la ñuy tabax. délocalisation bu waxul turam la nañ ko wax. te moom laa doon bëgg wax de est-ce que xam nga yéen avance yi dañu waxoon dañuy délocaliser. délocalisation bu waxul turam la du ma ne liquidation la sax à la limite. mais hôpital Dantec ku ko bëgg a génn ci échiquier sanitaire santé madame Géma. loolu xel sax waru ko nam. xel waru ko nam. c'est parce que dafa am histoire parce que ñun ñu nekk ci biti bu ñu yëgee ne hôpital bi dañ ko bëgg a délocaliser yàgg na. rawatina yéen syndicat yi xëy na dafa am li tax ñu ne dañuy jaayandi 3 hectares yi tabax yeneen 3 hectares yi. non xam nga mooy li ma la wax léegi. 3 hectares yi mën nañ ci bañ a sori yoon moo ko dàq. na bàyyi 3 hectares yooyu ngir yàlla war a sori na ko bàyyi. xam delloo ko askan bi. mais hôpital Le Dantec actuellement nii yenn service ñooy dox ak yu dul dox parce que hôpital bi yu bare doxu fa. lu bari dox fa ay comme si yenn service yi. yenn service parce que déjà man am na lu ma foroon ci weyu bay loo xamante ni nee nañu état bi dafa mere aussi hôpital la gestion de l'hôpital parce que gis nañu même yaa ngi wax le directeur mais même les médecins dañuy dem wuti fële seen ay clinique privée bu ñu ñëwee ñu ne rajo bi yàqu na orienté la seen ay clinique vraiment ñoom ñoo njëkk a rey hôpitaux yi. hôpital Aristide Le Dantec xam nga la moo tax te état bi kontaanul ci loolu. xam nga la moo tax débat loolu aussi j'ai eu cette information. xam nga la moo tax débat boobu du mu ci dugg. nee naa la état lu mu bëgg a xam da koy xam l'état lu mu bëgg a xam du man maa koy xamal. tey état bi lu mu bëgg a xam suba soxna Binta suba mu xam ko. donc du man maa ko koy xamal. état bi xam na loolu parce que man si ñoom laa jëlee information bi. yéen syndicalistes yi nag est-ce que loolu munoo wax ne. y a une mauvaise gestion médecins yi di ubbi seen clinique privée di orienter malade hôpital bi di rey hôpital bi à petit feu aussi loolu tam c'est à dénoncer. parce que am na ci hôpital bi. xam nga bu leen ci gëmm seen bët. non xam nga madame ñun bu ñuy waxal directeur la ñuy waxal. ñun bu ñuy waxal on parle. médecins yu rey hôpitaux bi tam du ngeen wax ak ñoom. non xam nga yi fayeeku ci xaalisu askan wi. dem ubbi seen clinique madame bu rajo bi paane ñu ne ak demal ci clinique bi ñu wàññi la fekk seen clinique la. madame je pense que kooku rôle PCM bi
chaque jour moo wax. yéen loolu du seen rôle yéen syndicaliste non xam nga madame nag ku nekk ak. mais bu ñu reyee seen outil de travail tamit. non loolu du ñu seetaan ñu rey ko. ah mais rey nañ ko justement. parce que loolu docteur yi di def médecin yu bëri foofu. kenn rey ko. kooku c'est à l'état de prendre ses responsabilités. waaw kooku c'est à l'état de prendre ses responsabilités. waaw du ma ne amul ah. du ma ne amul de am na fa. waaw du ma ne amul. a confirmé nga ne am na. mais ça mais madame dañoo santé nee naa la état bi am na rapport yi. dama laaj ko état bi. invité un jour rek quelqu'un de la ministre de la santé nga laaj ko. ils ont tous les rapports des hôpitaux. xam nañ la fa xew yëpp donc du man maa leen koy wax. mais yéen seen kon syndicat lan mooy rôle am. du ngeen alerté. mais bien sûr nous avons alerté plusieurs fois. des médecins sont là di tuer cet outil de travail ngeen ne parti pataara. yan médecin mais expliqué naa la ko léegi. yan médecin du ma xaw ma tur. mais information boobu am na au niveau de l'hôpital ay médecins yu ubbi seen ay cliniques privées bu ñëwee ñu ne rajo ba paan na IRM ba paan na ñoom am nañ ko seen clinique privée. ñu orienté la foofu mais madame attention ñun au niveau de l'hôpital Dantec le plateau technique bi donc je pense que loolu c'est à l'état moo fa relever plateau technique je pense que bu ñu amee problème scanner bu ñu amee problème IRM bu ñu amee yenn problème. moo tax ma doon laaj léegi yéen service ñooy dox ci hôpital bi nga naan ma nga posé waat ma la même question hôpital Aristide Le Dantec lan moo fay dox ak lu fa doxul. hôpital Aristide Le Dantec daal pour être plus clair wax naa la ko léegi. nee naa la y a une mauvaise gestion. waaw y a une mauvaise gestion. léegi les services de ñan lan moo fay dox. xam nga bu ñu gynécologie am na lépp am na fa yëpp a ngi dox yan moo fa doxul. déggoo li ma la parce que il faut un moment y a une mauvaise gestion rek. day englober tout. kon benn service doxul. non du ma ne benn service doxul. pourquoi ma naan la benn service doxul. ban service moo fa doxul. administration bi moo doxul c'est l'administration. moom moo doxul. moo tax hôpital bi doxul. voilà merci beaucoup te xoola te bi ma fi mujjee ñëw sa émission wax naa la ko fi j'avais alerté. mais l'État avait sorti un communiqué boobu fu mu mujj. amul suivi. voilà l'État da ngay wax suba mu génn communiqué pare na ci ana suivi bi organigramme bi la war a xoolaat dans les hôpitaux rapport yi mi moom am na ko donc organigramme c'est-à-dire que ñi jiite ñoo warut a jiite. non il faut tout revoir tout le système. le système de l'administration. waaw organigramme mu ci boobu ngay xoolaat. il faut organigramme au niveau de l'hôpital ou de façon globale. administration bu hôpital bi. voilà il faut tout revoir. lan moo fa nekk ci administration bi. mais dafa doxul wax naa la ko fii. waaw lan moo tax doxul. il faut xam nga yow da ngay wax à demi mot. non déglu ma il faut déglu je ne parle pas à demi mot. administration bi doxul lan moo fa doxul. je ne parle pas à demi mot. parce que état baa ngi lay déglu askan waa ngi lay déglu bëgg nañu xam lu doxul. non madame man askan wi ngay woo pour ñu défendre seen hôpital. il faut nga wax leen ne lii moo fa doxul. ñu mun ko xeex. ci loolu laa mais non parce que yow da ngay à demi mot ngay wax. non du question à demi mot xam nga nous sommes des responsables. xam naa tey bu ma fi woon benn malade tey moom nous sommes des syndicalistes madame ay responsables la ñun lépp lu ñuy wax. dañ ci am ay preuves. dañuy wax lu wóor nee naa la hôpital y a une mauvaise gestion bu ma la ko waxee ne la un audit financier. mais ça veut dire que ne comprendre maanaam l'État doit prendre ses responsabilités. jeex na tàkk. comprendre le directeur il a entamé des travaux bi mu ñëwee il a essayé de reconstruire. kooku ñëpp dañ ko koy seedal mais à quel prix lañ tabaxee parce que c'est des marchés à gré des marchés yoo xam ne à gré amul appel d'offre amul dara mais bu yàggee dafa ruiner hôpital bi loolu moo ruiner hôpital boo gisee ñuy am ay jafe-jafe loolu la exemple je te donne un exemple boo ñëwee au niveau de la maintenance tey boo gisee amul dara robinet sax bu ñu ko bëggee dañ koy jënd ci biti robinet tey bu hôpital bu dara yàqoo robinet dañuy dem jëndi ko ci biti parce que maintenance amul dara te pourtant ña fa nekk ay liggéeykat lañ ak yeneen service boo demee au niveau de la cuisine waxi noppi donc je pense que problème gestion bi une mauvaise gestion boobu mooy li ma la wax dafa am c'est une réalité kooku il faut oser le dire te fii laay taxaw wax ko lu am la au niveau de la maintenance amul dara boo demee cuisine amul dara fépp foo dem y a rien dans cet hôpital parce que y a une mauvaise gestion nañ régler loolu ba pare soo ko jublu ci tabax. ah oui xata xaalisam buy dugg fenn aussi te merci beaucoup nañu régler problème gestion bi d'abord bu ñu régler problème gestion bi d'abord mu bàyyi 3 hectares yi nga bàyyi 3 hectares yooyu ñu toog tabax sereinement calmement waaw bu ma xam nga bu ñu jëm ay élections législatives rek ñu ñuy patimi yooyu politique bi daf ñuy tardé te la santé c'est pas un jeu de fowukaay encore une fois comprendre nañ régler problème gestion boobu ba pare y a une mauvaise gestion dafa leer les faits sont clairs et nets dafa leer donc je pense que ñëw naa fii nee naa la maintenance amul dara
nee naa la boo demee cuisine waxi nopp comprendre foo dem dafa am problème dafa am jafe-jafe donc je pense que problème yooyu nañ ko régler ba pare buñ ko régler ñun bu ñu régler problème gestion bi ba pare ñu toog ñu waxtaan mu bàyyi 3 hectares yi parce que yoon dàq na waaw ñu toog calmement sereinement comprendre ñu toog teg suñu projet d'établissement depuis 2012 personnel bi ko liggéey est-ce que xam nga ne projet boobu personnel bi moom ñoom ñoo ci liggéey ñun les acteurs tous les acteurs de l'hôpital ñoo toog ñu créé projet d'établissement boobu c'était en 2012 le président Macky Sall ñëw fa en 2014 2 ans après bu mu fa merci beaucoup ñu présenté ko mu ne kii c'est un bijou sanitaire da koy réaliser mise en jour ko 2022 bii lañ ko mettre en jour mise à jour mais beaucoup d'eau a coulé sous les ponts entre-temps dañuy jaay 3 hectares bu dee même 4 hectares lañ ko mën a tabaxee mais 2 hectares réserve la nee naa la santé day dox day évoluer demal hôpital Fann boo demee gis nga ko yoonam nekk warul nekk ci hectares yaa ngi wax ne dafa jege géej gi ça veut dire que borom bakkan yi xam naa ne ñoo ko nar a jënd rek les pieds dans l'eau xëy na loolu la loolu bëggoo ko wax xëy na loolu moo am de toutes les façons mais wax naa la plan bi yaa ngi wax sànq audit il faut ñu auditer la gestion du directeur mais également dans les 6 urgences yu président jox la nouvelle ministre de la santé bokk na ci auditer le personnel aussi xam naa ne hôpital boobu tamit bëri na nit yoo xamante ne war nañ leen faa jëlee audit du personnel de la santé président loolu déggal na ko Xemes ki mu fal nii ministre de la santé parce que bu ñu demee dans les secteurs yooyu itam bokk na ci yi ngeen war a laaj. waaye président ñaata yoon la fi bay génn ay communiqué di laaj ay audit yi lii mi ngi ko doon laaj depuis kenn xamul. dama ne audit personnel de la santé war nañ ko faa def wala déet ci hôpital. non xam nga ñun ay syndicalistes ñun bañuñu ay audit du personnel yi ñun on n'a pas ce problème ñun parce que. le personnel politique baa ngi ko fees parce que ñun dugalul ñen fa. waaw man sama jabar neew fa sama jarbaat neew sama doom sama ne donc ñun nous n'avons pas ce problème. waaw bu ñu leen waaye ma nga fa ña nga fa. non xam nga ñooñu dañuy impacté ci budget bi aussi. mais laaj ko ñeneen fa dugal laaj ko man dugaluma leen fa madame. léegi nag kon ñu daal di jeexal rek. non balaa ñoo jeexal ne ñëw ci tabax bi. gaaw moom laa la wax. damay artu le président. jàkkaarloog président la caméra yi. artu encore une fois ñun jàmm lañ bëgg. ñun nous voulons la paix nous voulons une construction paisible. ci jàmm bu ñu ko jaayee nag léegi. di lancer appel nag askan bi di leen xamal ne hôpital Aristide Le Dantec néew du doole yi ñoo ko moom. askan bi ko moom. di lancer appel à toute la population Sénégal di leen xamal ne combat bi seen combat la. du combat syndicaliste yi rek waaw c'est le combat de tout le peuple sénégalais ñun ñëpp ci war a jàpp. waaw parce que askan ne wax naa leen ko léegi loi bi daf ko dàq yoon moom mayu ko président Macky Sall jaay hectares yi. rawatina hectares yi ñun dañ koy soxla. yoon moom kenn du ko jalgati même président waru koo jalgati. waru ko jalgati donc dafa leer donc askan bi ci boppam ñoom moom combat bi encore une fois je lance un appel. Très bien. à la société civile SOS consommateur ñoom ñëpp maa ngi leen di lancer appel. d'ailleurs on va rendre compte aux chefs religieux. wax leen situation hôpital Aristide école symbole référence. donc je pense que j'ai été clair. loi may ko mu jaay ko. ñu ngi lay gërëm Abdoulaye Dione. encore une fois man maa leen sant di leen gërëm di gërëm suñu auditeurs yi ñu doon seetaan di gërëm ñëpp di xam ne lu ñu fi wax rek ñu jàpp ne mata di doomu aadama. déedéet dëgg rek ngeen ko wax hôpital bi kenn waru koo jaay Aristide Le Dantec dañ ko war a defar bu mu baax ndax askan wee ko moom. merci ñu ngeen ko waxee rek suñu xeex la ñun ñëpp. voilà bu ko kenn jaay borom bakkan yi ñuy tabax ay kër. voilà les pieds dans l'eau déedéet dañoo soxla ay hôpitaux de référence yu baax ñu ngi leen di gërëm dem publicité gannaaw publicité Mamadou Mohamed Ndiaye Diatta Ndiaye dina fi teew pour le journal.